bok ci Sénégal ñëw nañ fi tay di leen yëgal lu bess li nga xamanteni mom la loterie nationale sénégalaise di l'ONAS indi muy ciopité mandargay l'ONAS mu doon lu bess lo xamanteni dafa mengo ak orientation yi bess yi nga xamanteni mom la kër gi jël manam gëna moderniser l'ONAS gën ko fexé mu deppo ak jamono té ku nekk xam na ni li wolof di wax nan way di wuyo da koy niro motax l'ONAS tay dafa tan gëna deppo ak jamono gëna and ak jamono ci xamé kay bu bess bi nga xamanteni mom la ñëw tay pour lancer ko lancement logo bi nak da fay and ak yenen initiative ak yenen djublu ak yenen mebet yo xamanteni l'ONAS fasiyene nako ci at yi di ñew manam moy fexé ba comme comme l'ONAS gëna nat waye aussi xaaliss bi nga xamanteni ñu ngi koy am ñu utiliser ko ci li nga xamanteni mom mo ñor Sénégal mom mo ñor askan bi waye dal nit ñu japp ni kess ni ci tay l'ONAS dafa indi benen xat kanam bu bess ci walu biñ koy xamé mu doon lo xamanteni duñu liggéey ak ñu bari ño xamanteni ñu intervenir ci lolu ndax biñu xalaté ni dañu jot na tay ñu changer xamé kay l'ONAS bi dañu def concours ñu bari proposé ay logo ñu tan ci bi nga xamanteni mom lañu leen di présenter tay té yaakaar nañ ni dina neex sénégalais dina neex usager l'ONAS ñu leen di gërëm di leen sant.